wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien mi dikkaat ci njàng ak njàngale ak yéenekaay bi ne solum voile bi ci établissement privé yi loolu nag indi na ab coow de l'état bi nag moo ngay cherche nag li nga xamante ni si moo di formule bu baax bi ndax booba ak léegi mbir moom indi na ab giita ngaas goo xamante ni si kenn xamul naka nuñ koy fajee boobee jamono yéenekaay yu bëri nag xëy nañ àddu ci wàllum politique diggante alliance ak ñi nga xamante ni si ñoo dëddu président Macky Sall alliance rivalité ak trahison ubbil yéenekaay bi nee na ab trahison fluide boo xamante ni moo dox ci diggante Senghor ak Diouf relation confluente diggante Diouf ak Wade ak Macky Sall relation yoo xamante ni si bëri na giita ngaas ak une alliance boo xamante ni si moom la ñu xaar ci atum 2024 bi Macky Sall ak Diomaye ak Sonko yéenekaay bi nee na fintooni mbiri faaw ñu réglé ko jàmmaarloo faaw mu am ci diggante ñooñi boobee jamono am na si koo xamante ni si ñu ngi bëgg nag du bokk ci élection législative yooyu kookee nag moo di Barthélémy Dias ndax ànd liggéey suñu réew mu ngay exhumé nag mbirum Ndiaga Diouf ndax yoon da ko war a leeral ndax daanoon nañ ko daan woo xamante ni si mënu koo tax nag mu daal dee bokk ci candidature yooyu waaye yéenekaay bi ne liste nationale sàmm kàddu boobee ñu ngi si xiini mii ni de dara leeragut nag waaye gars yi boo moytuwul ñoom Barthélémy Dias moomee nag seen tête de liste boobu daanu ko ñàkk point actu ne Macky Sall moo ngi nar a jàkkaarloo ak ay ancien responsable am Abdou Karim Sall Moustapha Diop Maguette Sène Issa Sall ñoom ñëpp ay tête de liste lañu ci législative yi ay départ yoo xamante ni ndax duñu dammati nag ki nga xamante ni si moo di ancien président bi laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo laaj leur poids politique en question ndax ñooñu am nañu doole am déet lu mu ci doon looy nag ay tête de liste yoo xamante ni si war nañoo jàkkaarloo ki fi nekkoon président de la république ki fi nekkoon ak seenu ko leader boobee jamono nag gëm sa bopp ñoom nag mayu ñu dara ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko la ñu bëgg rek moo di ñu indi ay leeral yoo xamante ni mu ngi lalu ci série de scandale ñu dal dee gis ci réew mi rawatina ci kër googu di Azer ak ONAS loolu lañ dal dee bëgg ñu potoxlu ci occasion bi nag jàpp ne askan wi nag ñoo ngi ci yoon woo xamante ni si fa ñuy mujjee yu di neex di ab galère coono dëgg ndóol boo xamante ni si moo ci Sénégal ndax Sénégal bu nekkoon ab pays attractif nag ndaw ñi duñ ko fi romb naan Europe la ñu dem yéenekaay bi ne loolee mënta nekk lan la promesse yi mujj nag ci dund gi loyer bi jotee ci soins yi ak logement yéenekaay bi ne Senghor bu ci Diomaye amul lenn loo xamante ni si diggée yooyu def nañu ko source a nee ndiki démb nag ñi ànd ak Bougane Gueye Dany ay ñoñam ay missile dëggantaan nag lañ door diggante Ousmane Sonko ak Diomaye mayu leen dara yéenekaay bi nag di waxaat moom laas ne Barthélémy Dias face au syndrome Yewwi Askan Wi Barthélémy Dias moom ay mbiram nag mu ngi ci xëy ni mii ni goo xamante ni kenn mu ne su ko xade législative yooyu témoin di xëy di témoigner ne Barthélémy Dias nag mettre na en péril Anta Babacar Ngom Cheikh Tidiane Youm Déthié Fall ak ñamu ànd ak jurisprudence nag bu innovation bu conseil constitutionnel yéenekaay bi ne constitution des listes nag yéenekaay bi ne titulaire bu suppléant des Benno Bokk Yaakaar lors des législatives de novembre 2022 évoqué nañ ko Ousmane Sonko déposé na ab mémoire de défense contre son inéligibilité bi nga xamante ni si waa Takku Sénégal moom rek la dal dee bëgg fi mu toll nag jàpp ne loolee moom du amee nii recours ak annulation candidature de Sonko ak Barthélémy Dias les états-majors en situation d'alerte Macky Sall Barthélémy Dias Amadou Ba Sonko yéenekaay bi ne invalidation Barthélémy Dias moom annoncé nañ ko sàmm sa kàddu botte na ko en touche la coalition soupçonne des tentatives di jéem a yàqal nag adversaire politique le mandataire de Sonko déposé na mémoire ca conseil constitutionnel ngir fexe rek ba loolee gars yi bëgg bañ a am l'observateur yéenekaay di kàcc ci reddition des comptes ak ministre Macky Sall yoo xamante ni ci daanaka ci yoonu kaso la ñu ne léegi nag ñu bëgg li nga xamante ni si moo di immunité parlementaire waaye yéenekaay bi ne fi mu toll nii gaaña duñ leen si bàyyi de le quotidien yéenekaay ne législative yi nag APR nag sous tension la nekk foofee ca Fouta ndax hypothèque sur le titre foncier ndax foofee nag jàpp ne mbir mi du xajam si ñoom de ndax démission maître Malick Sall looleen ak menace boycott à cause des infrastructures yéenekaay bi ne Macky Sall tente de remobiliser les troupes waaye mbir na ne mbir mi dina wex xatt ci moom ndax ñu bëri ñu ànd ak ñoom wan nañ ko ginnaaw ñu wax nag ak jéey ji nga xamante ni si moo am foofee ca Yëmbal Nord benn aaw moo jël nag ab liir boo xamante ni si fukki weer ak ñeent rek la am bu ñaareel bi dal di koy sànni ca biir teen ba mu nekk mbir moo xamante ni kenn mësu koo gis cay Sénégal chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg